alhamdulillah yal na yàlla jàpp ci suñu loxo ñun ñëpp yàlla def ñu di jaamam yam tànn jaamam yam gërëm jaam yam toppul dara jaam yam yërmaandeem jiitu ci ñoom bugaram بحر البحور خير الفيوم والختم الثاني أفضل الله الله يا الله الله يا الله شمس شموس رسول تاج العروس سبع المثاني الله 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 يا الله الله يا الله أفريت فادا دعيت عبدا رحمن ونفذا تاج التجاري عبد إلهي خليل الله حبيب الله مكتوم الثاني الله الله يا الله يا الله حتى عجز إلى صدور آيات حق بعد المعاني خرم القرون فهم الفهوم ختم القرآن في سنان الله الله يا الله يا الله يا أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم سيدنا محمد نور الإيجاد والإمداد والاستمداد نور الكون وسر الوجود وعلى آله ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. الحمد لله القدوس في غيب الهاهوت المتجلي بالأسماء والصفات في حضرة اللاهوت المعبود في عالم الجبروت والملكوت والناسوت والصلاة والسلام على من انبسطت فيه هذه المراتب الخمس وعلى كل من آمن به من الجن والإنس وبالحق أنزلناه وبالحق نزل أهلا بمهراب الوجود أهلا به عين الشهود
أهلا بسالك الودود والناصلي منزلي أتيت لبيت الله والبير والصفا لأصحاب وقصدي أن أرى منزلا نزل ربي ليبين الملا بملء الحج حين نزل kon mbokk yi ci lislaam mbokk yi ci liimaan mbokk yi ci lixsaan mbokk yi ci ihsaanul lixsaan ñu ngi leen di nuyu di leen ndokkeel ci weer wi nga xam ne mooy sangu weer yi yëpp seen mural zahir mooy weer bii ndax ki fiy juddu mooy mural zahir yonent yi wallahi kooku mooy Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam kooku la ñuy préparé feetam mu mel ni préparation bi ngay defal nii du dara li ne kii tëtu moo am doole ndax nag aalam bii ñu nekk ci aalamul ashbah li ko leeral ba mel nii mooy leer yu tar moom alayhi salaatu wasalaam ndax bàyyi nee na walaw laahu laatul fii layaadan wa innahu la basatu asal kawni iskaana mursala loolu mbindam Cheikh Ibrahim nag dara ko di waaye aalam bii nag ki nga yàlla jox ci loxo ma téye ko kooku mooy Cheikh Ahmadou At-Tidiane radiyallahu anhu ndax loolu bu ne ci mbindam Cheikh Ibrahim dañuy fekk bàyyi di wax ne wax bu yéeme ñu ne yonent bi yëpp ay maasum lañ min Adama ila Isa liñ ma leen fii jigéen ñu nëbbuutu bi ñëwee ba ñu tamit su wilaaya dañoo toog kenn ñu mëntu jàpp ñu ne yow bàyyi yow na yow boo ñëwee ngay def bàyyi man su ma ñëwee nu ma neex la ngay poussé loolu nag bu ma dee ku ne xam naa bàyyi joxe na défi li yeneen di mënut fii bàyyi ne man danaa ko fii sans problème ñu ne ko bindal mu ne waqat xussu baaxal ngay bi fii baxri sirrihi walam akwaanin laa wala mutawaaliya ila rayta qutba ahmada wa qabla wujudi kawni sayyida baniya bàyyi mu ne haqiqatu sirril kawni saani mu kawni wa qaatibatul afraad fardan mustamiya وقد قست بحر الغائب في بحر سره ولم أكوان الله ولا متواليا سمعني بسيك مومو يدان محمد پرے ولان شيخ تجان war nga ma laaj question bi lan yonent bi ci boppam moo jur Cheikh Tidiane أنت ولي حقا أنت ولي حقا أنت ولي حقا ينتهي المصري صلى الله عليه وسلم موجود نيب توهن أو كهن نوره أول الوجود فهو أصل الأصول والأنجال قام لما أصل الأصول بايمون نوره ليرم أول وجود وجودا mooy jël bi ne ak am ci ak am xam nga loolu li muy firi aadama xam nga ba njëkk a aadama am na ko amoon kooku may wax man Cheikh Ibrahim mooy astil mooy cosaani bàyyi ak doom yi bàyyi ki jur ñëpp ci saa bi mooy aadama
ñu ci ñëpp doomi aadama lañu waaye ñu ne ñoom seen baay kooku mooy Rasul alayhi salaatu wa salaam moo tax baay daan wax ne yonent bi moo mujj a fee ci liñ xam ñun ci masal waaye fekk moo jëloon dem yonent yi bu ne bool bi ko fi njëkk ñu ne Omar Ñaan ku fi mujj ma doot ne ko Omar Ñaan ci xel kenn la ñu waxaat waaye bàyyi moom yonent bi sallam moom taaqarra ba'da rusuli wa huwa muqaddamun fa diddun bi diddin ayna al-qalbi wal luba taaqarra ba'da rusuli wa huwa muqaddamun fa diddun bi diddin ayna al-qalbi wal luba xam nga doom moo mujj a feeñ doom moo mujj a feeñ te moom ak baay waaw doom moo mujj a feeñ te moom ak baay almaa mujj a feeñ bu dee zaahir naa ko def te moom ak baay moo njëkk feeñ par doom waaw nga ko mag te doom la fu ko mag kon jeex na نصير المصطفى وأمور الخلائق من زالت به kooku moom jarul wuy soo ko waxee da nga mos tuut yàlla doom jii Adama mi doom la moo njëkk a feeñ am na ku ko mag te Adama ci boppam dafa feeñ ci mesal bi ñu xam amul ndey amul baay Alxuraan daa waxoon ne yàlla subhaanahu wa taala wax na ci Alxuraan nee na doom buy susu mu ngi soo diggante ndiggal góor ak ndendi baati jigéen min bayni sulbi wa traay yàlla ko jàng wala woo ko léegi nag yàlla su ma waxee te yàlla xam na ne am na ay borom xel yu ñaaw ñu ngi ñëw ëllëg te wax bii dana am ay bu ko indi su boobaa ndax Adama feeñ na te nit la woon te gisul ndigal góor ak nii di bar jigéenam kon yàlla day gàtt te du gàtt Awa ci boppam gisuñu ndigal góor ak nii di bar jigéenam instant noonu kon yàlla dana bëri gàttal lool ba yàlla xamee lii nag la yàlla préparé ne kon nag afara aytum maa tumnoon a antum taxlaquunahu am nahnu xaaliquun am nahnu xaale ko teel a bu doon naxlu war ngeen xam lu tax yàlla nax ñun yàlla te yàlla moom ñaari melakaan rek la moo ko wax dina laysa kamislihi shay'un fa yemoon nañu ko ñu ko yàlla amul melo waaye wa huwa samiul basir yàlla mooy dégg te mooy gis dégg gis boobu la la bàyyi wax ne man Cheikh Ibrahima man kenn kott maa xam yàlla fa lay déggee ak fa lay gisee bàyyi ma ko bindal boppam moo tax bàyyi na maa sama kal xiya bii bàyyi na man maay xalifa ci ko suuf maay xalifa Cheikh Tidiane maay xalifa Cheikh Tidiane dafa ne wa man yuhibbuni wa man yarani fi yadi kulli bila is annani dawki la bàyyi nit xalifatu Tidiane waaye nag mawhibatan min Ahmad Adnani man sacrifice ala wasama ñëw na képp ku si sagalee man bàyyi fa muy déggee ak muy gisee dégg nga fa gisoo bàyyi fu muy déggee haqiqatu Muhammad yi fi bàyyi di gisee haqiqatu Ahmad yi ñaar yi la bàyyi boole bi nga bàyyi téye ko nag amul lu wax dafa ne kullu faali ku yàpp day nekk ay doom saara nag lan min biha min aw yamaani kullu sirri fil balaya man da woo sirru Tijaani lii mbirum Cheikh Ibrahima madduhu sirru Tijaani kon Tijaan mooy Cheikh Tijaan sirru nag lan la lan mooy sirru Tijaani madduhu la wax sirru Tijaani kullu fahlin saara najla min tihaami aw yamaan kullu sirri fil baraaya madduhu sirru Tijaan gis nga bàyyi li muy wuy soo musul liggéey mos doo xam ma jëmee exemple rek xayaalum sara xayaal mooy lan
ñeneen bàyyi ma ndax cee naa moo raña ou bien aw xam nga tey ba la kaw la wala ba tey ba moo ci kaw la moo ci tey ba loolu ma demee gars yi am xam nga tey ba du kaw la ndax tey ba moo la ñëw ka ci tey ba moo ci kaw la loolu moom xam ngeen du saa yi kaw la gi ñu xam ak tey ba gi ñu xam na tey ba ñu seen sore na bëggoon ñëpp naaw gaa yëpp wacca kaw la mënut a nekk kon kay kon bàyyi mu ngi jàngale ay lépp ay parabole yu garaw kon xayaanum sara am xal na tey ba ne ko chaban tubaari jilaas bàyyi ma dafa ori ko siiwalee ne man bàyyi daa ngi fol kafir dama sa na siiw ci àddina bi gaaw lii mbiram Cheikh Ibrahim la léegi dafa may dégg ak fa may gisee fan la dégg na léegi lan may dégg ak luy gis daal Alxuraan wax na ko bu yàgg dañ ko déggutoon waaye ci mbéy wax may la koy déggee yàlla nañ ca la war tax manasika bi bu leen taw fu xam-xam amul xam fu xam-xam fan la mooy fan naaw fii gars yi taw fii monsieur taw du taw kaay ndax laa sifatan wala isman wala xilaafatan wala ayna wala kayfiya maqama shakk wal makk wal dakk maqam bu képp fi toog bàyyi mën a baax ko bokkoo jëm bokkoo dara ci yàlla laa tarxalan min hadim min hadim feneen saake fii la ma ñëw ni kon nag luy jëm yàlla mën a ko ina samha wal basara wal fuada ñaata masaay gën na al masahiru wal masahiru kon ina samha wal basara wal fuada kullu ka kana an masul kon samha mooy masul sifa basara mooy masul gis fuad mooy masul zaat masul bi nag mooy masahiru masahiru doon li même Cheikh Ibrahim la te Alxuraan kenn wax na ko yëpp kon ñu ngi ndokkeel ñëpp di wax ne encore ñu ngi préparé bis waa joo xam ne moo tax ñëpp judd ma ne képp ku juddoo ka tax nga judd mooy dal ma ndax ñu tam sa sërëm ruuxam ngir may bàyyi ñëpp comme neex bu naqane abbal kulli la bàyyi wax abbal kulli may bàyyi ñëpp ñu ne dana yaramam mooy yaayu ñëpp xolam lañ xamee ñëpp nasam la ñëpp juddoo لولا الحبيب الذي أتيت ما خلق شمس ولا قمر أوصينا yàlla ba koy jëriñ lii bii du buub bi ma soxla mooy Mouhamadou Ondati Mouhamadou Wasari ana tufaylihu wam ni musamma محمد الحمدتي محمد الوزري أنا تفيلي ومني مسمى am na ñu taxaw nee na gàmmoo bidaa am na ñu wax ne gàmmoo bidaa la te bidaa mooy lu haram kullu bidaatun dalaal gis nga lii bu ko ay sax waxee ay borom xam yu cuune ay cuune la ñoo fi nekk si biir Sénégal naan bidaa la wala bidaa asana du dëkk du bidaa asana yow loo war a wax naan la sunna asana nga waroon wax waaye bidaa asana amul kon gàmmoo du bidaa asana gàmmoo dafa war a am ndax kenn ku nekk ca ba nga sa doom nooy def da nga rey sa gàtt woo ay nit ñu gàmmal ko def si kur laa def ay waxtaan te liir bu juddoo liir tuddul liir mooy liir ko ba xam lan la boo ko nee def nga muy dal Mahma bopp ba miim la dënn ba aala biir ba miim la tànk del la kon Muhammadul Basarun wa laysa kal basari shirk ak kii war a bi taxasu محمد البصر وليس كالبصر في الحقيقة وربي الناس xam nga pourquoi du mel ne ak yow moom moo am nga ko am yow yow sax moo ñëw dégg naa ay gars yi dinaa yonte bi ni lu gëm ñu loolu njuumte la loolu erreur bu ray erreur bu jëg léegi noonu yonte du ni comme yow yonente say salam bu toog na moom yow doo am te loolu yàlla ko wax ak man wax na ko bu yàgg yow yaa ko dégg yonente sax dafa am ñaari maqam yoo xam ne ñaari mel yoo xam ne moo ko moom bii haqiqa la bii mazhar la ci mazhar bi nee na woon laqad jaakum rasul min anfusikum ci la baxoo nit kuy bàyyam Abdullah kuy yaam Aminata waaye rasul min Allah ko may ana min Allah رسول من المولى وآدم لم يكن
da ngay wane Mahamadou Miftahul Futuhaati Seydi waqaati min sikru su xatman bihi naala kul anbiyaa'i manaalum bihi wakir léegi nag lu ñëw nag Muhammadu Miftahul Futuhaati Seydi waqaati min silki rusli xatman muqaddama bihi naala kul anbiyaa'i رسول من المولى وآدم لم يكن ويبقى رسولا دائما ومعزما هذا رسول من المولى يندي بي من اللي يجي سبحانه وتعالى تو عالم مين باي بيساعد ابو بكر بي وفار بره وعالم لم يكن ويبقى رسول دائما ومعزما sama fonk fi jógee boobu du dee daa ko wax yonent bi bu ma sama xam ne firi ba bindu yàlla du fi jógee bu fi jógee boo déggee yàlla dee na rek yonent tam dee na waaye fi dikkoon ne yàlla dee na yonent tam dee mukk tamit fa huwa baaqin fi llahi qabla mamaati thumma min ba'dihi ala kulli haal yooyu tamit nag boo takkee départ ma ca départ afala دين عيسى ما بقاها ثم عمى الورى سلام جلاله كلام سيد ابراهيم انا افضل صلاه كسمنا زمسودي جندم ديني اسمع دتها وسكتا علينا تبتا عليه ثم عمى الورى سلام جلاله باي فتا عليه من ولو في قبر حياته فتح إرفاني فسجد في الاتحاد وله في قبر حياة فتاها خير فان فساك مثل انتقالي يا يوم باي ما نبغى خملي أنا بس قبل ما يعلن المودرام غدو قد أخبرته حتى أنانيا وربيا مكانا أدور تاها أحمد بدر الناس loolu xam-xam a tegal foofu la mu ñu asal mooy boobu yàlla bi dafa jamono ak borom dafa ngeen foofu asal la bàyyiwul fi mu bootu nekk fa jaawatu taax amala badri naas bàyyiwul ci biir Cheikh Tidiane ne ko wa jaawaro chinois yi bàyyiwul ci xalaatam ci boppam ne wa jaawaro nii bay taa boo ci man bàyyi dugg naa so ne ko badali ba ma والعليم حياه أعاني مثاله ومن نال سر النور وفاء كفر السلطان sangara boobu nag bokk na bi nga xam bii da ngay sow si Dubaï bii yàlla dafay gërëm sàkk bi bi xam yi ngeen xamal tur sàkk bi bii bi nga xam ne may sukuru may kaw may sàmm waaye commission bi ذكر القرب ذالا منه من فرض كله بل السكر قبل الكون والكون لم تكن فما سمى غير الخمر وإيك بسره وبالدعاء من في المنامة فعجبوا بباب الله من فرض ربه وجدت حبيبي بعد موتي بحبه هو العاشق المحبوب من فرض قربه فأسست نفسي واعظا وهي لم تعز وهي مجيبا للرسول léegi diw leen fii man ma koy dox bàyyi ma ne fa asatu nafsi man bàyyi ba yónnee sama bakkan ma yónnee ko bakkan bii bakkan bàyyi te yéen ñëpp da ngeen ne bàyyi may xam ànd na subi nag barke yaa Rasulullah te xoolal yu tel Muhammad nga xam ko
bàyyi ko moom bàyyi ko bindee nee na yéen góor yàlla yi sama ne bu lay réeree kaay ci man la in xaaba ankum sal habibu fa innahu bi qalbi lii de mbiram bàyyi la kon xol mooy lan gars yi ñu wax yu dal sama xolam bi la gars yi xotti woon malaaka yi wala ñu ne lan la ay digg loolu parabole la bàyyi bu ne xol maa ko moon seen maay xol bi am na benn waay ne bu wax fii daana bàyyi bu baax ay sani ali isa kunta li tax na maa ruuji wa jismi wa maa sirri fa qalbi abdullahi wa jismu sayfuhu wa ruuxi sayfu saxi fi sirri wa jaxal gis nga bàyyi mi ngi dund ci jamono di lekk yi naan misi xool bàyyi ne ko yow mi xubboo dëkku yow boo def dawlu sax lay wax ihaadatu xilaafatu xubboo dëkku ba nga ni kat mi yëpp daa war ngeen misi ne xool bàyyi ne ko xubboo dëkku xabdu zaati xam nga ma xuloon xubboo ci jam gi fe ci nekk yaram kat mi leen ngay xol man Cheikh de moom ma xam kat mi ak loolu parabole la ma dama xubboo dëkku xabdu zaati aynu siyaadati tasawada fii mu ko dëgg ku sëy bu ma wula zaat te bii bis bi ma bàyyi ne bàyyi ngi dund bu ma wula zaat yaay zaat dem leen ma ne ko raaytuka yawmal jam'i abdan wa sayyidan te yow mii waqad kunta qabla qabli fi hadal qudsi kama kunta qabla lillahi qabla wujudi wallahi fa innaka sharqan fa inna fi mahribi léegi la ma maa bi sams luy samsu ak leer samsu mooy lan ak leer ñett mooy lan nuuru samsi baay نور شمس تبسم من سمسان مصطفى صفحت سلام دلالي waaye man jënt bii damaa wàññi ne nit la gaa yi wét au moins sax jënt bi léegi sa jënt nit léegi rek nuuru samsin tabasaxat ina samsal Mustafa saxsaxat salaamata waay moo taxoon anel Ibrahim laaha hilaaluhu ilaalun bada li naasirina jamaaluhu ilaalun raabi fiihi jaa Muhammadun fatammana bushra wa hamman nawaaluhu li tax li afdalil ardi ala afdal mursali bi afdal yawman fastabana kamaaluhu qad tiir min kulli hawl masrur kama tiir waqti li zaati fi kon ñu ngi doon gën a ziar ñu ngi ziaree suñu waa ji sang bi nga xam ne tey mënuñu par jub ñun dañu gëm nañ ko te mooy suñu bàyyi ba pare ñun ñuy fekkee tuddam loolu dañu kii daal la gaay moom mooy juróom pare ñuy fekkee ngént yi ñu koy fekkee ngént yi waaw nit naka la mën a féetee ngént dal bàyyi caw xam nga ñoo de baax ki ñëw du baax ma ne baax ki ñëw du baax yeneen bi fam nekkee ruuxu la nekkee bàyyi fam nekkee yaram la nekkee yaay fam nekkee xol lañ ko ëmbee fam juddoo nag nafsam la kon du kay ñu mën ko génne te nasum gën a ñëw parce que man ana nas wala baax maa ngi ziar ñëpp maa ngi dugg ñëpp maa ngi yàlla subhanahu wa taala dëgg nañ góorgóorlu baax weer baa ngi ñëw weeru ñëw noo pare waaye nag bis baa ngi ñëw ñu koy tuddee lan bis ban fi yow mi gis nañ ismada yëpp xajjaara Moustapha ak bisara lii dafa rafet fi yow mi gis nañ ci bis ñaareel ba ismada su passé yaa ak ba su passé te yaa 10 la ba 2 kon 12 su passé kuy juddu ñun ñëpp leen juddu kenn ku nekk sa baay weer la ci yor yàlla yi sa yaay weer la fuñ ko ëmbee weer la ñaata weer nga am weer daw 9 mois ñaata nga am 12 yàggul xam nga après nga judd yi tamit sa baay sa yaay ëmb ko ñetti weer jàll ñu ëmb la 9 mois muy 12 mois xajjana Moussa ak Bisa kon ku judd kàlla ñu ngi ziar ñëpp ci loolu ngeen def jaajëf